yàllaahu yaa man la. alhamdulilah nañ sant yàlla bu baax bi suñu borom boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bi ma fekk tey kaw suufa kaw ak jël alaxira nañ sant bu baax a baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبد الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaara kenn ku nekk sa tur ak sa sant siyaar boobu ñu ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante moo toog jotaay Serigne Touba di ko ñaanal fan wu gudd lool waa ànd ak wér ak wérle ba li nga xamante ne moom la fas yéene liggéeyal maamam ju tedd ju baax ci wax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu àggale ko tàggale ko sago te ànd ko moom kenn bañ a manqué gannaaw loolu it ñi ngi fii Bakaw ci kër Serigne Touba gi mu nekk kër goo xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mourtada moo ko sampoon fii def ko kër ak Serigne Touba mel na ni sax romb na kër ak Serigne Touba ndax kër ak lislaam moom la Serigne Mourtada di wax ak fépp foo xamante yàlla dogal na mu def fa lu mel nii rek nga kër ak lislaam da ko tuddee kon bu ko defee ñi ngi foofu Bakaw Touba Bakaw kon ñi ngi siyaara Serigne Mourtada mi nga xamante moo fi nekk Serigne Mourtada Diop ak Serigne Naar Diop mi nga xamante moo koy jàppale ci liggéey bi gannaaw loolu yëng ñuy sànni kàddu yu gàtt rek mu nekk kàddu yoo xamante ne kàddu cant lay doon ak ngërëm xam naa sax danañ lott ci feeñal liggéey Serigne Mourtada Mbacké waaye nag ñu waslu ci àq rek ndax Serigne Mourtada kenn ku nekk ci ñun xam na lan moo nekkoon waaram ak lan moo nekkoon liggéeyam muy lislaam rek ak alquran kon bu yàlla defee tawféex yi ñu nekk fii ci kër gi am fi daara joo xamante dañ ko fee sëriñ bi da ko fee sampoon muy Serigne Mourtada yàgg na trop léegi yàlla dogal ni ki muy dox di dox ba jamono àgg ci tey jii mu nekk bis boo xam ne bisab tari lay doon mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp bokku teew kon dana jaadu ci ñu jël ay kaddu yoo xamante ni kaddu fàttaliku lay doon suñu jàmbaar jooju nga xamante ne mooy Serigne Mourtada ci pas-pas ba ak ite ja ak kawe ga ite jamono yii rek ci ginnaaw maa ngi dégg ci koo xamante da doon def bayaan fële ci Touba imam Mor Mbay yaakaar naa fi mu toll kuy seetaan wala ngay déglu temps yi gis nga ay image ay xutbaam ni mu fise ci internet bi ndax am solo goo xam ne da koy am solo ci lay leeral ci Serigne Mourtada mii nga xamante nii mu ne Serigne Mourtada boo xoolee bi nga xamante Serigne baa ngi wuyu ji boroom muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul boo nattee ati Serigne Mourtada juróom-ñaari at la am mu ne kon Serigne Touba lam ne kenn du ma doonoo alal kenn du ma doonoo àdduna man li ma nit di doon ne mooy alquran ak sunna mel na ni loola feeñ na ci Serigne Mourtada ndax nee na bi yàlla dogalee Serigne bi wuyu ji boromam booba juróom-ñaari at la am ku am juróom-ñaari at gisoo waajur kon bu ne waajur wa doonoo ci alal kenn ku ci nekk war na ko mën a gëm mën na koo gis waaye la leen Serigne bi bàyyi woon ca loola rek la nekk ko muy alquran ak sunna moom Mor Mbay moom nee na bi nga xamante seet na daara yi nga xamante moom la Serigne Mourtada taxawal def na ci 300 école yoo xamante ni Serigne Mourtada taxawal na ko mu nekk loo xam ne nag lu kawe kawe la ndax nekkul école yoo xam ne da koo taxawal ci biir Sénégal rek kon mu yomb nee na Amérique ba ci France Italie ci réewu arab yi fépp foo xamante ne daal l'islam war na fa àggale Serigne Mourtada àggale na ko fa ci samp fa ay daara wëlbatiku am ñu fa bàyyi ñoo xamante ñooy saytu loolu te seen mbir yëpp Serigne bi moo leen ko yoreel kon nag bu ko defee loolu fii ñu nekk ci Touba Bakaw jenn la ci daara yooyu kon bu ko defee ñun ñi nga xamante yàlla daa dogal ni ñu nekk fii Gàmbi nan xam li nu Serigne bi defal li nu Serigne Mourtada defal nan ko xam gi mooy que ñi nga xam ne ñoo fi féete seen doom yi ñu koy jël di leen indi fii ñu fay jàng alquran
kër gi nga xam mooy kër Serigne Mourtada gi di kër Serigne Touba gi di kër ak lislaam ñu fexe koo dundal gi nag mooy ñi nga xamante ne yàlla dogal ñu bàyyi seen lépp ñëw toogal ñu fi ñun ñi nekk ci biti ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax xam ne kat Serigne Mourtada ba muy samp fi da koo samp ngir lislaam da koo samp ngir dundal lislaam da koo samp ngir dundal yoonu Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul loola nag bu ko fee ñun ñëpp sàggante waruñ ci am genn sàggante ba yéene ji nga xam moom la Seex Muhamadu Taa yoroon amoon ñun ñu mu jéem a àgg ci ñun ndax ku fonkan alquran la ku bëggan alquran ndax Seex Mourtada fépp foo ko mas gis rek ab téere nga koy fekke benn nga fekk muy jàng wala nga fekk muy moom daal foo ko fekk rek mi ngi ci téere bi di jàng donte nit daa ñëw sax buy wax ak moom wax ju gàtt lay wax ak moom delluwaat ci téereem kooku nag wax dëgg yàlla kon buñ koy fàttaliku wëlbatiku tey jii ñuy def am tare alquran ci kër gi kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi sampam bii mu samp ñun ñëpp ñu gën cee góorgóorlu maa ngi mas a dégg benn xisa boo xamante ne fële ci Amérique dafa demee sëñ Mbàkke mu amet dem moo ko doon nettali ci ab rajo la ko doon waxee ab rajo am ku cay wax rek la ngay wax wér na te la ngay wax ñemee nga ko nee na sëñ Mourtada dafa dem Amérique bi mu demee yàlla dogal ni ki fi nga xamante ne fa la nekk ci hôtel bi mbooloo mépp ñëw muy daayira ak jullit yëpp ba sëriñ Mourtada tàmbalee wax ba mu ne mbokki jullit ya ka muy waxal ka ko jotli ne mbokki taalibe yi mu ne ko déedéet mbokki jullit laa wax ndax mu ne daxam mbokki jullit moo gën a yaatu mbokki taalibe yi kon sëriñ Mourtada moom ay mbiram yëpp sunna la woon alquran kon bu ko defee xanaa rek ñu yemale kàddu gu foofu rek di wan ne sëriñ Mourtada daal sampam bii nga xam moom la samp te sampal ñu ko ñun waa Gàmbi war nañ cee gën a bàyyi xel war nañ cee gën a góorgóorlu ci samp boobu ñu fexe ba wax dëgg yàlla jëmale ko kanam ndax man léeg-léeg damay dégg ay kàddu yoo xam bu ma ko déggee kàddu ya sama daanata daf may yéem te du ma ci am tontu ndax léeg-léeg nga dégg fii ci Gàmbi fii ci Serekunda nga dégg ñu naan danoo war a am daare alquran wala danoo am kër ak Serigne Touba kër gii nag ku ko am daara ji wax dëgg yàlla booy jëm feneen man say mbir dama ko dul xam te loolu léeg-léeg ma dégg ko kon bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii Gàmbi nekk taalibe nañ gën a fullaal kër gi gën koo fay daal daara ji nga xam moom la fi sëriñ bi samp ñu gën cee góorgóorlu ndax ka daara ji mel na ni alhamdulilah ndax demoon na am na ci at moo xamante nii sëñ Mbàkke Muhammad sëñ Mbàkke Abdourahmane ak Seexuna Abdou Doot ñoo fi ñëw ñu def fi conférence bu rëy ak tari bu rëy def ko ci paak bi kon bu ko defee loolu nañ ci gën a dellu ñun ñëpp di sant ñëpp na di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mu defal ñu raafaxtu fii xidmati tawfiixi xaalixina almul imil xayri maa il jahli wal alami waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah. xanaa ci ndigalul imam sëñ Mourtada Diop ñu jaajëfal bu baax a baax sëñ Lamine Gaye mii doon wax ci ndigalul kilifa représentant bi sëñ Pape Demba Diop ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di wax ci kilifa kër sëñ Mourtada muy Seex sëñ Mam Mor lii de dafa sori ci moom waaye bu jege woon nga ay ndawam danañ fi ñëw waaye fu sëñ laa nekk doy na ko fa ndaw ndax tarim daara yi alxuraan juñ samp ci kër gi bu dee tari alxuraan loolu ci liggéeyu sëñ Mam Mor la bokk ndax moom ci li ko sëñ bi bàyyee la te mi ngi koy taxawaay bu rafet ku ne xam na ko loolu itam kon li sëñ Lamine wax ne ci diggante sëñ Mourtada ak alxuraan loolu la ciy firnde mooy moom mii doon wax ak mbooloo mi muy àndal sëñ Naara ngi nii toog ñoom ñoo yor daaray kaamil ji ne fii ci biir kër gi ci ndigalul sëñ Mourtada sëñ Mam Mor ñëw wéyal ko muy sas woo nga xam ne nee na ajjuma ji jot nañ fi jàng 5 kaamil ajjuma ji jot sëñ bee ko digle woon sëñ Mam Mor wéyal loola ñi ngi koy def ajjuma ji jot ñoom ñi danañ fi daje ñu jàng 5 kaamil ngir door a julli tisbaar kon loolu sëñ Mourtada ak alxuraan loolu doy na ci firnde ñu ngi leen di gërëm bu baax di sant ñëpp nag di leen wax bisimilah ci liggéey bi di wax ne rek ñu ngi koy def nag ci ndigalul Pape Demba mi nga xam ne moo yor baatu sëñ bi xam naa ci kanam tuuti dana ñëw yaakaar naa moom it da ngeen dégg kàddoom ca kanam jërëjëf yow itam yow mi yor liggéeyu lii ñu ngi lay sant bu baax a baax di jaajëfal bu baax itam oustaz bi nga xam ne moom moo yor daara ji
di sëñ Aliou Sylla moom itam wax dëgg yàlla mi ngi ciy def lim man lépp loolu waral tey mu dajale dongo yi mu doon yor nag bëgg ñu tari ci seen kanam yi waajur liñ doon jàng yàlla nañu yàlla dimbale ñu ngi sant bu baax ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. alhamdulilah nañ sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bi mën fekk tey kaw foofa kaw ak doon alaxira nañ sant bu baax a baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamati rabbiya